الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور قلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk ci biti réew mi ñëpp ñu ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboolem mbokk yi topp seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof muy seen boo xam ne dara taxu kaa jóg lu dut di leen jàngal lenn ci ay secret yoo xam ne kenn ci yéen ku ne dina ko mën a defal boppam te bu ko defalee boppam teewlu vidéo bi defal ko boppam résultat bi nga xam ne moom lañ ci wax dina ko gis kenn na mu gën a gaawe insha allahu rabbi loolay tax ñiy bëgg kuy seetaan vidéo bi boo abonné gut nga abonné te nga partage vidéo yi say xarit mu gën a yaatu tey nag bu koy dañ leen a indi benn secret boo xam ne képp koo xam ne da ngay lijjanti lu mel ne ay kayit muy xaw a jafe insha allahu rabbi secret bi nii ñu koy waxe nii boo ko defee bu fekkoon ne nit ku yor ay diplôme di déposer fenn pour mu ñu jël ko xaw a jafe bu ko defee déposer insha allahu rabbi suñ boroom mën na def ñu jël ko ci na mu gën a gaawee bu fekkee ne nit la koo xam ne day lijjanti lu mel ne visa mu def ko njëkk muy déposé ji insha allahu rabbi moom dinañ ko may visa insha allah bu fekkee ne dafa nekk nit koo xam ne dafa nekk bitim réew di lijjanti lu mel ne ay kayit mu jafe lool insha allahu rabbi bu ko defee nii ñu ko waxee kayit ya muy lijjanti dina mujj yomb lool ci moom insha allahu rabbi mboolem lu jëm ci wàllu kayit ak ci lum ci man di doon mu nekk loo xam ne lu jafe la nit ki lool secret bii nga xam ne moom la ñuy wax bu ko teewloo bu baax te def ko dina yomb lool la mu bëgg insha allahu rabbi bu defee lii dina ko am insha allah xanaa bali ñuy gën a xóotal ci secret bi ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw di seetaan vidéo bi képp koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi vidéo yi njëriñ kese la képp koo xam ne da nga bëgg a def lu listixaar à distance wala nga bëgg a def lu seet dañuy def seetu ramlu am na waxtu yuñ koy def nag nga bëgg ku la seetal wala nga bëgg ku la defal listixaar à distance mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 insha allah rabbi des na la defal seet wala listixaar gu leer nañ koo xam ne tamit da nga bëgg ku la dimbale ci wàllu ñaan boo ñu contacter des na la ci dimbale ñi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nañ ñu contacter ci numéro bi groupe whatsapp bi nag ni ma koy waxe toujours am na ay sartu yu ñu ciy bokke di wax garab yi kattan yi muy garab yi mos xam yi wala jaaru yi yëpp tamit jamono yi ñuy wax yéen disponible na képp koo xam ne yittewoo nga ci rek man nga ñu contacter insha allah rabbi foo mën a nekk ci àdduna bi di nga ci jot insha allah rabbi kon ñu ñëw ak yéen defal leen ab leeral bu gàtt rek lii ngeeni seen saafara la saafara sooy bind la bu fekkee ne da nga di jënd ay kayit wala visa wala lu ni mel lu jëm ci wàllu kayit na nga fexe ba bindulu warafaxnaahu makaanan aliyan 111 muy adadu kaaf yi
boo ko mënee bindul 1111 nag moo gën, ndax lépp lu amub lim ba lu muy gën a bari mu gën a baax. bu fekkee ne 1111 yi ku la ko bindal dafa xaw a jafe, fexeel ba bind la ko 111 muy adadu kaafi. boo noppee baat bi ñuy wax min jàlla bii bi xinna nga bind ko moom it 111. wa rafaxnaahu makaanan aliyan nga bind ko 111. min jàlla bii bi xinna nga bind ko moom it 111. boo ko bindee nii ba pare da nga koy def saafara. bu fekkoon ni rendez-vous bi nga am une semaine la, da ngay fexe une semaine, maanaam bisu tay bi ak bisu rendez-vous ba mat na une semaine. moo xam fooy déposé visa wala fooy lijjanti jaay kayit wala fooy déposé liggéey, na nga fexe ba bind di saafara. boo ko bindee nga wut parfum bu mel ne ma wérd wala saxfaraan nga def ko ci biir di ko sangoo. boo koy sangoo boo noppee bis boo ko sangoo ci guddi gi, baat bii ngay weddu laa taqaf, benn baat la, laa taqaf rek ngay werdu 1111. laa taqaf 1111 moom koy werdu. boo demee ba nga xam ne bis bi nga waree dem déposé ci visa wala déposé ci ay kayit, na nga wut saabu, mooy sarax bi, saabu boo xam ne mësuñu ko jëfandikoo, saabu ordinaire yi nga wut ci boo xam ne mësuñu ko jëfandikoo, ak ay dàlli carax. ab saabu ak dàlli carax nga jël ko teg ko ci ronu ngeganaw ko. boo xëyee booy dem nga jël ñaar yooyu saraxe ko soog a dem. yaakaar naa ne mu wax leer na. wa rafaxnaahu makaanan aliyyan nga bind ko 111. boo ko mënee bind 1111 moo gën. min jàllaa bi 111 nga def ko saafara, def ci parfum bi di saxfaraan, di ko sangoo une semaine avant rendez-vous bi. boo noppee heure boo sangoo ci guddi gi na nga werdu baatu laa taqaf 1111. na nga wut saabu ordinaire ak dàlli carax nga ngegenoo ko bis bi nga waree dem. boo xëyee booy dem nga saraxe ko dem. mbokk yi, secret bi képp koo xam ne da ngay lijjanti visa wala ngay lijjanti ay kayit wala ngay déposé liggéey, bu mu ci man di doon boo ko defee nii ñu ko waxee incha allahu rabbi kenn mënu laatee am la ngay sàkku ji incha allah. muy secret boo xam ne bu ama am solo la, te secret mag la tamit. xam naa mooy kon bi nga xam ne tey moom lañ leen indiloon. di wax yow mi seetaan boo abonné gun nga abonné, tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi njariñ kese la, te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.